yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk. yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.